Jeur.
lam ne woon lam ne woon Cheikh Gaynde la dëgg la. waaw. waaw waaw juróom benn million yu teg ñetti junni. moom la ko jël benn weer rek. waaw waaw. gannaaw màggal gi rek ñëw siyaara si rek. waaw waaw. moo ne woon Cheikh Gaynde la moom bii moo ko waxoon ci seen ceeb bi. waaw waaw. salaamaaleykum mbooloo mi sëñ bi nee na ngeen jege si sëñ Abdoulaye Fall moom Cheikh Mourou Abdoulaye Fall Ndar mooy jottali kàddu yi sëriñ Cheikh Bintou Fall ak xalifaam bu ko defee ñëpp teewlu ko bismillah sëñ Cheikh Bintou mi ngi wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di nuyu ab sëriñam yaakaaram wéeruwaayam làqukaayam muy maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ Cheikh Jëmb Fall sëriñ Cheikh Bintou Fall nee na mi ngi nuyu sëriñ bi bu baax lim ci jiital sunu borom yàggal ko fi lool te dolli ko ak wér mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ndax xam na ne ak yàggam fi njëriñul mbindeef yi rekk la ndax Cheikh Ibrahima Fall de mooy ki nga xam ne moo dimbali ñëpp te ku jariñu ci Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul sant ko rek mooy li la wax te nattable wunu ne moom mii toog mooy jëmbi Cheikh Ibra Fall kon nag sëriñ Cheikh Bintou Fall mi ngi lay mi ngi nuyu sëriñ bi bu baax a baax gën ngaa selli nuyoo di ko ñaanal gën ngaa kawe ñaan mu yàgg fi lool ndax yàggam fi mooy seen njëriñ di sun ndimbal ñi ñëpp nee na nuyoo boobu yi nag ak ñaan gii mi ngi ko ànd ak njabootu Cheikh Mourou Abdoulaye Fall Ndar gépp góor ak jigéen ak mboolem taalibe yi ak seexi kër gi ku aju ci kër gi rek sëñ Cheikh ngi ànd ak yow siyaar boobu yi ak ñaan googu yi sëñ Cheikh Bintou Fall nag nee na sëriñ bi nee duñu jàmbat ci sunu bopp dara ndax yaa nu gën a xam li ci ñun li mu wax léegi làqukaay la wéerukaay la loolu yi rek lañ def si fii fi yow Fall saa su nekk di leen yaakaar di ko yaakaar ci yéen ndimbal ak yërmande ak dolli ko ñu ngi koy yaakaar ci sëriñ bi bu baax a baax nee na nga ñaanal ko ñaanal njaboot gi ñaanal taalibe yi ndax nee na lu mu man tey ak suba rek ñoom saa yu ñu déggee kàddoom jug kenn du des ku mënta ñëw sax da nga yónnee baa nga feeñal sa yéene nee na liggéey bii nga ko sasoon muy juróomi million ak genn wàll
mu dolli ci téeméeri junni ak ñetti junni nee na loolu moo ñu ko dimbalee. nee na loolu Fall yéene ko dimbalee. nee ndax lépp seen alal la. ndax lépp seen alal la. kon nag nga ñaanal njaboot gi. kon nag seen Cheikh Bintou Fall nee na Fall mi ngi dagaan fi yéen ngeen ñaanal njaboot gi. ba li mu yéene. àggaleel ko Cheikh Modou Ablaye. li mu yéene àggaleel ko Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar. ak njaboot gi. ak taalibe yi. sa borom dimbali ko. ba mu àgg ca. yéeneem. nam ko mane. ak nam ko bëggee. nee mi ngi koy ñaan sëriñ bi. te xam ne jamono bu ne. fàttewu ko. xelam dal na bu baax a baax. lam ko waxoon. maay sa ndey. di sa baay. di sa wéeruwaay. loolee ba tey. moom la sëñ Cheikh Bintou Fall mi def gànnaay. dalale ko am xelam. moom mi nag ñu ngi koy sant bu baax nag. moom mii nag Fall di sëñ Cheikh Bintou Fall. njaboot gépp ngi àndandoo. ci làmmiñu Serigne Cheikh Serigne Abdoulaye mii di biral cant buñ ko cant. ndax yàlla ku mat kilifa la. ndax nee nañ ku mat kilifa la. ku mat wéeruwaay la moom it. njaboot gi jooyuñu dara. jaaxlewuñ ci dara. nemmikuwuñ dara. lépp mi ngi ànd ak ñoom. di def lu man ak def lu mën. ngir njaboot gi fi sëñ Modou Ablaye bàyyi. ngir njaboot gi fi sëñ Modou Ablaye bàyyi. ñu bañ a am benn jafe-jafe. ñu bañ a am benn jafe-jafe. yàlla defal na ko ndimbal. yàlla defal na ko ndimbal. ba njaboot gépp. ba njaboot gépp. ñu ngi tënku ci ginnaaw. ñu ngi tënku ci ginnaaw. kenn amul benn jafe-jafe. kenn amul jafe-jafe. maa nga am benn xalaat. maa nga am benn xalaat. maa nga am benn jaaxle. maa nga am benn jaaxle. moom mboolem taalibe yëpp. mi ngi sàkku ndimbalul sëriñ bi. ba nga xam ne. noonu mu ko saytoo. dara bañ koo gàllankoor Fall. ba mu àgg fa mu jëm. kon nag mi ngi delloo ñaanal sëriñ bi nag. kon nag mi ngi delloo ñaanal sëriñ bi rek. ndax nee na kàddu yi nag. ndax kàddu yi. bare gi. ba mu ko tënkee ci. mi ngi ko tënkee ci. yonent yàlla Moussa. yonent yàlla Moussa. ba mu jàkkaarloog boromam. ba mu jàkkaarloog boromam. lu mu gën a yàgg. lu mu gën a yàgg. rek ndimbalam lay doon. rek ndimbal la lay. jàkkaarloo gi jàkkaarloo Cheikh Ibrahima. ndax jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloog maam Cheikh Fall. di taataan ci moom. di taataan ci moom. ñi ngi jéggulu yàgg gi. ñi ngi jéggulu yàgg gi. waaye sunu ndimbal rek la. ndax Cheikh Ibrahima Fall diñu xool. fu mu geesoo. ay bëtam tàbbi ci ñun. loolu ndimbalul taalibe yi la. Serigne Cheikh Bintou Fall nee na. nga fajal ko Fall aajoy taalibe yëpp. ak aajoy njaboot gi yëpp. ba kenn ku ne. li nga yéene. ci kër gi. nga mën cee dox lu kawe njort. jébbal na la boppam Fall. ak njaboot gi. ak taalibe yi. saa su ne. mi ngi toog di déglu ndigal Fall. kàddu yooyu rek la waxoon. nan ko jotal sëriñ bi. bu ko defee nag. toog rek nag déglu ndigal Fall. jërëjëf ñoo ngi jéggalu ci wax ju bari ji ak kawe ji. waaw ñoo ngi koy jéggalu bu baax a baax. ci laa ñu sëñ Abdoulaye. sëriñ bi nee na waaw leen góor. waaw leen góor. waaw góor nag baat bu gàtt la. waaye ku jëful dara doo ko dégg. ça bàyyi maa sëriñ bi dafa am loo xam ne daf ko yóbbante woon ci seen jëmm bopp yi nii di ko jaarale ci sëriñ bi nga xam ne lii baaxoo yoon wi du ak jur nee na lu baaxoo yoon wi du ak jur nee na ak taalibe rek ak murite moo baaxoo yoon wi tam ci la ñuy mën a amee dara ginnaaw bi nga xamee ne sant na leen ci booloo bi nga xamee ne da leen koo digal ngeen booloo ko daf maa waxoon ne bu ngeen ñëwee da leen ciy gën a dollee ci santaat waaye gën leen cee dollee soññaat ndax dafa wax ne njiit mënut a ñàkk njiit boo gis rek mën na noo wax ne jaam la ca kam ñamu jiitu ndax la neex ca ña nga xamee ne ñoom la jiitu rek ñooñu ca lay dox rawatina lu ñëw lu ne ak bu doon coow bu doon luy dal moom lañ dal kon ka ñu jiitu moom mënuñu koo fay ndax sunu nooflaayu tey moom mooy coonaab mag ñu njëkk ñi te loolu ku ko xoolaat ko xam ne noonu rek la mën a demee sëñ bi di wax ne la mu bëgg ak la mu leen di digal muy njabootu sëñ Modou Ablaye lay njëkki nee na bëgg na ngeen topp ci sëñ Cheikh Bintou nii ndax la waral loola mooy la seen waajur bu bëggoon de mooy lii tey ngeen ànd doon benn di yëkkateendoo di wàcceendoo nee na bu ngeen toppee ci moom de nee na lu ngeen song da ngeen ko daan ndax dana leen fekk ci loolu
nee na bu ngeen déggee ndigalam moom mii de wax na ne lépp lu ko sëriñ bi digal dina ko def te booba ak léegi saa bu kàddu jógee ci sëñ bi jëm si ci man ñu leeral ko ko loolu da koy jëfee na ko sëriñ bi bëgg ngir nag mu ñeme ànd ak yéen ngir mu mën a ñeme di leen jox ndigal la ngeen bëgg nee na da ngeen di laxasoo doon benn rek te dara bu mu leen tàqale ndax nee na kër goo mën di gis fi ne nii ña ko dooleel mooy ñooñu kër ga mooy waral lañ bëgg ca kër ga ñu mën koo def ndax tey bu ñuy waxee ne waa kër sëñ Cheikh Fall Baye góor ànd la ñaan góor ànd la ñaan la ñu def ñu ne waa kër sëñ Mourou Aminta ñu ne ànd lañu def nga ne waa kër keneen ak ku mënti doon ak waa kër sëñ Mor Talla ndax mag ñee jógee rek gone tege na ndax boo xoolee ñoom ñii nii sëñ Moussa Fall la fi newoon te jóge na fi waa kër sëñ Moussa Fall yëpp topp rek ànd ak moom looloo waral nii mu mel a mel nii mu mel nii bu fekkonte ne ñëpp dem nañ kon bu boobaa tamit du toog doon si Cheikh Ibra Fall lay doon waaye du teel dama bëgg dana ko mën a am waaye bu boobaa doole ngeen war a am dul ba moo waral mu bëgg ngeen ànd doon benn laxasoo di yëkkateendoo di wàcceendoo nee na mbooloo mu ànd mu ne fu ñu ne cëpp danañ xam ne dara nga fa te nee na sëñ Mourou Ablaye kat ab liggéeyam liggéey na liggéey bu sell liggéey na na mu war a liggéey dox na na mu war a doxe te lépp dara warulu ko mooy ànd gi nga xam ne noonu la ànde woon ci moom njaboot ak bàyyam rek kon nag nee na yéen seen njaboot ak bàyyi ji nee na bëgg na ngeen ànd te fas yéene doon benn di yëkkateeloo di wàcceeloo topp ci ginnaaw suñu Seex Bintu bu nee naaj na ne leen na naaj na bu nee na tàng na ne leen na tàng na bu boobaa sëriñ bii moo leen di fekk si nee na bu naajee neen dana leen fekk si bu tàngee moom dana leen fekk si te bu seddee dana ànd ak yéen ci sedd boobu noonu ba li ngeen bëgg ngeen mën ko am sëriñ bi wax na ne da ngeen ànd fas yéene doon benn fas yéene di yëkkateeloo di wàcceeloo ndax bu leen di sas lii sasuku ko moom nee na yéen njaboot gii la ko sas ndax njaboot gi am nañu ànd ak ñoom ba tax na tey fi ne mën ngeen a dem ba weesu ay millions war ngeen a dem ba weesu ay milliards ndax seen yéene ak seen pas-pas ëpp na loolu sëriñ bi nee na ngeen ànd te fas yéene doon benn te ànd te yàlla tax ànd ak sëriñ bii nii nee na boobaa dana dugg ci seen biir faj seen i aajo mooy Cheikh Ibra Fall te mat bu sëkk mooy Cheikh Ibra Fall te dimbale jaam yi rek moom moo ko fi tax a doon moom la muy am na ko la muy man na ko ñun ñoo amagul lenn te mënaguñu lenn te fas yéene dënmal ci moom yaa ma doy nag dafa jafe mooy jaayante bi nga xam ne dañ koo jaayante ci sëriñ bii yéen ngeen jaayante ko ci moom mii muy sëñ Cheikh Bintu nee na lu mu leen digal na ngeen def bu boobaa lépp lu mu mën di doon buñ koy atte ci moom mi lañ koy atte waaye moom mi tamit lu mu mën di def buñ koy atte ci sëriñ bi lañ koy atte kon nee na njaboot gaa ngi noonu sëñ Cheikh njaboot gi tamit sëñ Cheikh a ngi nii sëñ Cheikh njaboot gi sëriñ bi dafay wax ne dénk na la njaboot gi waaye njaboot gi tamit sëriñ bi dafay wax ne la dénk na leen sëñ Cheikh bi ndax yéen a ko mën a saytu tey bu laal suuf yéen la nee na buñ ko digalee mu def yéen la du moom nee na bu dël ma nee dara am fa ndam yéen la kon ànd leen booloo doon benn nee na bu boobaa li ngeen bëgg yëpp da ngeen ko am sëñ bi nag sant na bu baax gërëm na bu baax nangul na leen liggéey bi bu ngeen ko jébbalee rek nee na leen nangul na leen liggéey bi ba noppi te nit mën naa liggéey ba noppi te xam koy liggéeyal du ko nangul kon waaye xam na ne yàlla rek moo tax ak seen waajur mu tedd woowu noonu su ngeen àndee de doon benn da ngeen xam ne seen waajur de fu mu tëdd xolam dana seet buy te bu leen ñàkk mu jàpp ne jóge na fi jógewu fi sëñ Ablaye jóge fi benn jëmmi jamono moom bi mu fi nekkee sëñ Ablaye Fall Ndar jógewu fi ci moom waaye na ngeen xam ne ba mu fa jógee yéen na ngeen xam ne sëñ Ablaye Fall jógewu ci yéen waaye na muy àndeek yéen nag yéen tamit da ngeen daan rek doon benn rek mu taqaloog yéen lu ngeen song mu fekk ci leen daan ngeen daan waaye moom tamit kii nga xam ne da ngeen koo jox seen bopp bu ngeen àndee doon benn rek lu ngeen bëgg da ngeen ko def loolu nag daa yóbbaale nag jëwriñ yëpp nag yéen ñëpp ndax njaboot gii mooy yéen jiitu la ñu topp ci rek waaye na ngeen xam ne loolu moo yóbbaale ndax boo gisee tey song du ñaar moo man kenn te ñett duñ bëri yéen ni ngeen dajaloo doon benn nii di yëkkateeloo di wàcceeloo na ngeen xam ne sëriñ bi loolu rek la xolam seet ci jëf ji mu ngeen di jëfloo xam nga lu raara loolu nee na murid jëf ji muy jëf moo koy yokk doole ci suñu borom ndax mooy waral ab cër bu ñëwee lim fi indi wala cër lim ko digal loolu ndigal loolu moo yëg si daan ne diw yaa ko digaloon nangam maa ko fi nekkal muy njaboot bu mu mën di doon mu ne na bu boobaa loola noonu ab cëram ca loolu lay génn daal di tàbbi ci jëmmal jooju kon nañu sëriñ bi dimbale ba lu mu ñu digal ñu man ko ba jëf ko te jàpp naa ne loola noonu suñu borom danañu ko dimbale ndax moo waral lii nii ngeen def nii xolam sedd na guy nag ci ànd gi ngeen ànd xolam sedd na guy
ci mu jëfloo leen ngeen jëf waaye nag lu waay jëf sa bopp kon nag nee na xolam sedd na buy ñu xaaraat yeneen digal suba nag wax na ne dafa bëgg a yónnee ci sëriñ bu yónnee ci sëriñ bi 11h waxtu bii dama bëgg mu daje fi bu fi jógee dem muy ziare màggal bi bu fi jógee laaj ko ndigal bu nee gàmmu gi nañ ko def nañ ko daan defe muy noonu bu dee nag nee na def leen gàmmu gi nii ñu defee ko noonu waaye daal bu subaa bu sëriñ bi wax rek danañ ko def waaye sëriñ bi sant na gërëm na dana leen ñaanal ndax na ngeen xam ne da ngeen a doon ñaar ci ay wet ci moom dénkaan ngeen ay tànn loolu bi moom nekk na ba noppi feeñal boole moom ay tànn te li wàcc taal bi dana ko def li wàcc njëkkaan dana ko def sëriñ bi murid yaa ngi nii di say murid dafa fas yéene dañ laa fas yéene liggéey li ñu bëgg nag mooy nga dimbale leen làq boobu sëriñ Abdou Lahad wax moom loolu fas yéene koo def sa ginnaaw fi bu dem ginnaaw jaayante gi ñu jaayanteeg yow fas yéene nañ koo def ci yow bu dem ginnaaw ndax koo xam ne boo ko sasee benn mu fas yéene joxe ñaar ba ñett ba ñeent boo ko mayee kattan gi li mu bëgg li mu yéene ci sëriñ bi du lii na nag ndigal loo xam ne sëriñ bi joxoon na ko muy jumaa yi sëriñ bas jàkkee sëñ Basiru Abdul Xaadir boobu loola noona ku def la war wàcc na yàlla ci des moom di ko sëriñ bi digaloon def ngeen ko léegi la ci des nag boobu am yéeneen xool boobu ngeen koy mënee foofa nag defe waaye loolu joxe na ci ndigal ko léegi nag da leen sëriñ bi ñaanal bu baax a baax ma ne sëñ Jili mii ñi ci njaboot dafay wax ne kër maam Cheikh Rafal da nekk Thiès dafa amoon yéene def fa ay garabi koko ndax dana bokk ci luy taaral kër gi mu ne woon da ciy laaj ndigal da nga man nga ko def ndigal laaj ci moom daal Fall dimbale leen dimbal mun ta ñàkk góor jigéen mag ak ndaw waaw dañu bëgg na nga dimbale leen bu baax waaw kon alhamdulilah nee na dana leen dimbale ba ngeen yëg na dimbale leen amiin ñaanal ñu wér te nañu mucc dañu am jàmm te nan bëri wërsëg lool loolu lañ bëgg sëñ bi ñaanal lépp rek kon nee na dana ko ñaan.